بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñ ci lépp lu ñu ci jàngati ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ni bis yi ñu weesu ñu ngi waxtaane woon dem gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon Taif ngir di sàkku ci ñoom ñu wuy si wooteem bii ko yàlla yónni te mooy diine islam. waxoon nañ leen fa mu mujj ci ay coono ndax dafa dem lam doon yaakaar ci ak wuyu mu mel ni gisu ci dara ndax dañoo mel ni seen mbokk yi ci Màkka ni ñu ko weddee ak ni ñu gàntale woote bi rek ñoom Taif xeetu gàntal googu lañu gàntal ba àgg ci sax def lool mën naa am waa Màkka metti woon nañ ay mbir waaye àgguñ ci woon ndax àgg nañ ci yabal xale yi ak jigéen ñi di ko yuuxu ak sànni ay xeer ba mu wax ñaan googu yi mu mujj a tudd. bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci ñaan googu yi ñu ngi dem bi mu jógee ci mbooloo mu ko toppoon di ko sànni ay xeer ak yuuxu mi ngi toog ci peggu ay tool yooyu ñaari xale yu ñuy wax Utba ak Shayba ñoo ko moom ñaari doomi ku ñuy wax Rabia lañu. bi mu toogee foofu ci seen wet tool boobu ñu am ci moom yërmande daal di woo seen benn xale nasaraani yu ñu daan ko wax Haddas ñu woo ko ne ko jëlal wattal fii ci tàndarma ci raisin ji dem ca waajee toog te booba yonente bi lañ jublu mu ko seen coono yooyu mu daj ba agsi foofu tool di nopp lu ñu am ci moom yërmande daal di wax seen xale bu ne ko wattal foofu dara ci raisin dem yët ko waajale toog te booba ñu ngi ci jublu yonente bi sallallahu waaye nee na ba mu ñëwee ba teg raisin ji ci kanamam ne ko jëfandikul fii yonente bi daal di ni bismillah. seen xale boobu ñuy wax Haddas daal ne ko li ngay wax de waa dëkk bi xamuñ ko du waxe waa dëkk bi. yonente bi ni ko ana yow foo bàyyi ko ana foo dëkk yow ak lan mooy sa diine ci yan diine nga bokk. mu ne ko man ab nasraani ju laa ci diine nasraan laa bokk maa ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Ninwa. nee na yonente bi ne ko kon yow yaa ngi dëkk ci dëkkub waaju baax muy Yunus ibnu Matta. kooka ni ko waaw ana ku la xamal Yunus. yonente bi ne ko kooku sama mbokk la ndax ab yonente la woon te may itam ab yonente la. bu ko waxee loolu li daal di koy jàngal aslëf ci alquran ci li yàlla nettalee xisab Yunus xisab bi yàlla nettali ci mbirum Yunus yonente bi jàngal ko aaya yooyu. waaye Haddas bi mu déggee loolu rek la daal di jébbalu daal di këpp ci kaw yonente bi di fóon bopp bi yonente bi ak di fóon ñaari loxo ngir li mu jàng dugg gum ko dugg. ba mu delloo ci ñaar ñooñu ko yéenoon mooy Utba ak Shayba. Haddas ba mu agsee ci ñoom ñu ne ko tuskari ñal la ana lu tax ngay fóon bopp waa ji ak ñaari loxom. Haddas ni ko yow sama sang bi jàpp naa ne kaw suuf si de ku gën waa ji néew ndax wax na ma mbir moo xam ni ku dul ab yonent xamoo mu ne wax na ma mbir moo xam ni ku dul ab yonent xamoo. loolu mooy mujjug Taif. kon ñu dugg ci tasaaroo gi wooteeb islam tasaaroo ci lenn ci nit ñi. danañ waxtaanee al isra wal mi'raj rañaan gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaanoon dem baytul maqdis ak yéeg gi dem juróom-ñaari asamaan ak nag ni islam tàmbulee ca Yasrib ba te mooy Madina ak ni waa lenn ci waa Madina ñëwee Makka mu waxtaan ak ñoom bañ dugg ci ni islam yooyu yëpp danañ ko jàngat ci tomb yi bëgg a wax. kon islam nan la duggee ci
way néew doole yi mënees na ni njëlbeenu islam ñi ëpp ci ñi duggoon kuréel yu ñàkk yi te néew doole ñoo ci jëkk dugg ñi nga xamante ne ñu ñàkk lañ te amuñu woon doole ñoo jëkk dugg ci diine islam. dëgg la sax am na ñooñ ay kilifa lañ woon par benn ci kilifa duggoon na waaye nag la ëppoon ci ñi duggoon jamono boobu rek njëlbeen gi daal ay mustadafon lañ te mooy ñi nga xamante ne néew doole waaye ñoom ñëpp nag islam daf leen di nangu daf leen di recevoir yonent bi diine islam digal ko mu wóof leen di leen aar di leen jàngal li nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom ci alquran muy doxee ak ñoom noonu ba tax na yonent bi saa bu masaan toog ci jàkka ji ñoom ñoo ñii ñu néew doole ñi ci ay àndandoom ñooy ñëw wër ko ku mel ni Suhaybu ar-Rumi ak Ammar ibnu Yasir ak Bilal Salman al-Farisi ak Xabbaab ibnu al-Arat ak ñeneen ci way néew doole jullit yi ak ñu ñàkkoon alal waaye bu ñu masaan toog wër yonent bi noonu bu leen sharifi Xuraysi ni seeni kilifay Xuraysi ni dañ naan xanaa du ñu fuqaraaw yi nga xam ne amuñ dara ñoom la yàlla defal ak ngëm ñu gëm ko bàyyi nu xanaa bëggul ñu roy ci ñi xanaa bëggul din woo ñuy roy ci ginnaaw ñi nga xamante ne tekkiwuñ dara léegi ay doxandeem lañ ak fuqaraaw yu amul dara àgg nañ sax ci ni yonente bi da nga leen di dàq ñi nga xamante ne ñoo la encadré te doon ay fuqaraaw doon ñu néew doole da nga leen di dàq boo bëggee ñu gëm la waaye ñun mënuñoo ñëw di topp ci ginnaaw ñi loolu àgg nañ ceeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax moo tax ayab alquran wàcc ne ko wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyyi yuriduuna wajha ma alayka min xisaabihim min shay wa ma min xisaabika alayhim min shay'in fa tatrudahum fa takuuna min az-zaalimiin bi maanaam mooy mu ne ko yow Muhammad mu laq mukk way néew doole yooyu nga xam ni dañoo nekk fi yow di tudd yàlla di ñaan yàlla ci suba yi ak ci ngoon bu leen dàq mukk bul ges fu mukk it wor yi ak pexe yi nga xamante ne moom la kilifa yi màkk yi di fexeel di ko fexe ci kaw ñooñu nga xamante ne dañoo néew doole bul ges ñooñu mukk ceetu ndax ñooñu kenn du la laaj seen jëf ca kanam yàlla ñoom itam kenn du leen laaj li ngay def ca kanam yàlla ba tax nga di leen dàq te boo leen dàqee nag da nga toj loolu mooy maanaam aaya boobu kon islaam dafa yamale mbooleem xeeti kuréel yi ràññiku gi am ci diggante borom alal yi ak kilifa yi ak ñu néew doole ñi ak surga si loolu islaam jàpp ci dara genn tàqale islaam doxale bu seen diggante islaam xamewul diggante surga bi ak sang bi xamewul diggante ki woomal ak ki ñàkk ñoom ñëpp lañuy gënante ci kanamu islaam mooy ak ngëm ak ragal yàlla ak jëf ju yiw islaam ci ñett yooyu lay la nit di gënante fii ak ngëm ak ragal yàlla ak jëf ju yiw waaye nag yëg bi kilifay Xuraysh amoon ci yëg ak rëy ci seen bopp ak bëggu kilifteef ak bëgg daraja moo dox seen diggante ak wuyu woote islam boobu Walid ibn al-Mughira ca kilifa yi la bokkoon daana wax ni waaw xanaa bu ñuy wàccee alquran duñ ko wàccee ci Muhammad mii nga xam ne ab yatte jërim la di ak faqir di ma bàyyi te man maay kilifa ak Màkka xanaa bu ñuy wàccee duñ wàccee ci Muhammad mi nga xam ne ak faqir la di ab jërim bàyyi Abu Mas'ud Amr ibn Humayr as-Saqafi te mooy kilifa qabilatu Saqif ñun ñaar ñooy ñaari kilifa yi ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif wax jooju mu daan wax di wax ne loolu mënta nekk yàlla bu xasee bay wàccee du fi bàyyi ñun ñaari kilifa yi di ko wàccee ci Muhammad mi nga xamante ne ak faqir la ci la yàlla wàccee ayab alquran ni wa qaalu lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azimin ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayati addunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyan
wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun li maanaa mi mooy yéefar yi dañuy wax ni te ñu war a wàcce alquran ji ci kenn ci ñaari kilifay ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif ndax Muhammad ak faqir la ab jëran bokkul ci kilifa bokkul ci borom doole wax bokk ci woon it nag dëkk na boo gi di ñëw loolu ñooñu la yàlla di tontu ñu waaw ndax ñoom ñooy séddale yërmande yàlla ba tax ñu naan fii la ko war a def ak faa la ko war a def ndax ñoom yërmande yàlla ñoom ñoo ko yor di ko sédd da tax ñooy seet ku leen neex ñu def ko fa seet ku leen neex ñu xañ ko fa déedéet yàlla mooy séddale boppam di seet ku ko neex mu jox ko di seet ku ko neex mu xañ ko yàlla moo séddale wërsëg yi ci dundu bu àdduna mooy ki nga xamante ni moo def wëlër yi ak daraja yi mu rawante ëppante fii ci dundu bu àdduna am na ñoo xam ne yàlla moo leen def ñu doon surga su war di toppe moo def moom yàlla moo sàkk ay nit def leen ñu doon kilifa yu ñu war a topp yàlla moo def attekat bi atte moo ko sàkk kañ war a atte yàlla ab sàkk kon laa di daane la aaya bi ci ni wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun muy wax ju yéeme joo xam ni ak lépp dafa delloo nit ki ci mu sellal digganteem ak boroom ci wàllu tawxiid delloo lépp ci loxoom ba xam ni lii am yàllaa koy amal waaye du ci ay pexe am na beneen xew-xew boo xam ne dana feeñal ñeewante gi islaam am ak ittewoo gim ittewoo way néew doole yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ak kilifay Xuraysin di leen xëcc ci islaam di leen woo bim toogee di wax ak ñoom ba am ci ñoom yaakaar ngir am nañ ak ubbiku guñ wane goo xam ne dawuñ ko wane lu jiitu loolu Abdullahi ibnu Ummi Maktum daal di ñëw ba mu ñëwee te fekk ne moom jëblu woon na jiitu lii yonente bi ittewoo lool kilifa yooyu muy waxal wéttaliku ngir yëggum yëg dégg wàcc guñ tàmbalee wàcc ak wéttalikoo guñuy wéttalikoo lii mu leen di wax tax na mu am ci ñoom yaakaar ba am xelim tef ne xaj na danañ jëblu Abdullahi ibnu Ummi Maktum moomu ñëw ne ko yow yonente bi yàlla bi damaa bëgg nga xamal ma li la yàlla xamal ci li la yàlla xamal nga xamal ma ci waaye bi mu bari lee wax ji loolu diis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni am na ak ci biir gum sib ci dagg gi kooku di dagg ay waxam tey ragal na ne bu ko gestoo di wax ak moom mën naa yàq lii mu doon def ci ñi mu doon convaincre jàpp dañ dugg si ci kilifa yi Xuraysin yi mu daal di feeñal lool ak ñëkk ci kanamam daal di koy won ginnaaw du mooyu ko ba nanguutu si déglu kooku ba kooku la kooka di wax waaye loolu yàlla wàccee ci aaye bopp ak yaddeel lañ ko mën a tuddee ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'uhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaa'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha loolu lii maanaam mi mooy yonent bi ñëkkal na kanamam du mooyu ngir li ko gumba gi dikkal mu ne ko waaw ana loo xam ci mbirum gumba gi ana ku la ci xamal dara ndax mën naa am moom dana laab ci ay bàkkaar dana waaroo ci yow ba li ngay wax dana ko dégg dina ci am njariñ waaye kii nga xam ne moom am koomam doy na ko ñii nga xamante ni seenum koom doynu leen daanaka soxla wuñu dara ci li ngay wax doyloo nañ seenum koom ak seen daraja ba nanguwuñ laa gëm nanguwuñoo déglu it waarate yi ngay waarate nga jëm ci ñoom ittewoo leen ba tax ngay won gannaaw gumba ge xamal naa am kële moo gën a mën a jariñu ci woote gi yàlla fii te ñi ngay xëcc it mën naa am benn njariñ li ngay wax du leen ko jariñ te it seenu ñàkk a gëm ak seenu ñàkk a dugg ci diine yàlla topp la ko yàlla tegu la ko dalaa woote la rek kon ka gëm rek moo war a doon sa mbokk moom nga war a jàng jëm ci moom waaye waroo jàng jëm ci ka nga xam ne dangaa gis ci moom xëy na dara ca mbaa daan ni ko nag jublu gi nga jublu ci ñi nga xamante ne mën naa am li ngay wax lépp du leen jariñ dara di du mooyu ñi nga xam ne dañoo ñëw di la yàkkawle ko soxla ci yow xam-xam akub njub lu mel ni gumba gi loolu dafa mel ni aw yeddeel la boo xam ne yàlla moo ko yedd mu bokk ci tegtal yi ñuy gën a tegtaloo ci ni
lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ak wax yu la gu jóge ci yàlla waaye lii ko borom tuuma yi tuumaal jàpp ne léegi ay xalaati boppam la ak moo créé alxuraan ci xalaati boppam léegi bu fekkoon ne xalaati boppam la lu mel ni du am maanaam du am benn problème bu ñëw dara jóge ci kaw ñëw di ko yàdd ci kanam gi kon yeddeel googu nga xamante ne danañ ko gis léeg-léeg ci benn ci ay alxuraan yi dalil la bu leer ci ni lii ak wax fii la gu jóge ci yàlla waaye yoonam nekk ci moom yéen wax nañ ni gannaaw bi loolu yi jàllee saa bu yonente bi séenee Abdullahi ibnu ummi maktum muy ñëw day wax ni marhaban bi man aatabani bihi rabbi maa ngi yaatal marhaban ak yaatal ci kii nga xam ni ci sababam la ma sama borom yedd nga xam ne loolu kon Abdullahi ibnu ummi maktum am na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàppewaat ginnaaw bi ci ak fonkel ndax moom yàlla yedd na ko ngir moom ngir kooku naan marhaban ci kii nga xamante ne yàlla yedd na ma ngir moom ba bi yonente bi génnee sax di xare ji waxat Abdullah ibn Umm Maktum moomu la digal muy jiite julli di julli mu nekk ci jàkka ji di jiite julli taxawaayam kon loolu danañ ci gisee bu baax a baax ni islaam la muy jàppe nit ki du ab am du daraja waaye jëmmi ak ngëm gi nekk ci yow akuk ragal yàlla akuk fas yéene jëfandikoo li mu lay woo moom foofu lay teg ak yëkkatam nit ak wàcceem nit foofu ci foofu la koy ci woyofal kon loolu ci mu ngi jëm ci wàllu ñu doon dugg ci islam ci mustadafon yi ci jamono yii nag la ab xew-xew bu mag am boo xam ne lu rëy la ci dina islam mooy al isra wal mi'raj mooy rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon dem ba baytul maqdis jóge fa dem juróom-ñaari asamaan ñu jox ko julli juróom waaye loolu lépp dafa mel ni yàlla daf ko def ngir nattu ngëmug ñi ngëm ak bëgg woon yonente bi lenn ci ay kiimaan yu mag yee mag a mag ci biir rañaan kooku ndax guddi la ko yàlla jëlee ci masjidul haram ci Makka yóbbu ko ca masjidul aqsa ca Quds lay wax ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam eggee baytul maqdis ci diir bu gàtt bu gaaw ci guddi googu fekk na fa sayidna Ibrahim fekk fa sayidna Musa ak sayidna Isa ñu ànd ak meneen mbooloo ci ay yonent moom yonent bi mu jiite leen fa ak julli ba mu leen di jiitee julli gi wax na ni indil nañ ko ñaari pot wala ñaari ndab yoo xam ne benn bi sàngara moo ci nekk ba ca des soow moo ca nekk biñ indee ñaari ndab yooyu mu jël ba def soow ma naan ca bàyyi fa ba def sàngara sa Jibril ni ko mayees na la ak njub mayees na ko saw xeet araamal nañ ci yee nit sàngara ndax bu fekkoon ne jël nga sàngara si bootul danañ beew waaye nag bàyyi gi ko fi bàyyi jël soow mi jëfandikoo gis nañ ak njub danga ko am sa xeet danañ am ak njub sàngara yi day daal di araam ci yéen foofu ci baytul maqdis la yonente bi toxoo jëm asamaan muy li ñu tuddee al mi'raj kon al isra buñ ko waxee mooy jóge gëm jóge Makka dem baytul maqdis gëm yéege baytul maqdis dem ba juróom-ñaari asamaan ila sidratul muntaha kon loolu la ñu tuddee al mi'raj foofee lañu farataale ci moom yonente bi ak ci aw xeetam julli juróomi julli ci bis bi ak ci guddi gi mu daal di del ci Makka loolu lépp nag ci benn guddi bi bët setee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko nit ñi leeral leen li mu gis am lenn ci nit yi Quraysh ñu ko dëggal ni wax na dëgg ñeneen ña ca des weddi am na sax ci nit ñi gëmoon ñoo xam ni ñi nga xam ne seenu ngëm dëgërutoon ci xibaar boobu ci lañ doxe ba far murtad ni nag léegi doon nañ ko gëm waaye lii mu wax ni jóge na fi ci genn guddi gi dem baytul maqdis jóge fi dem juróom-ñaari bi asamaan nag day bëgg a xaalabal na léegi ñu waxee loolu lañ ni kii mi ngi bëgg a xaalabal doon nañ ko gëm waaye léegi génn nañ ci léegi am na ñu doxee foofu murtad
am ay gaay yu dem ci Abubakar laaj ko xalaatam mu ni leen lu gën a sori loolu danaa ko ci dëggal mu ni leen lu gën a sori loolu sax bu ko waxoon ma dëggal ko loolu moo waral ñu tuddee ko Siddiq moom Abubakar. yéefar yi xibaar bi mu siiwee ñu jóg ni nañ ko nattu nañ ko test daal seen baxam nañ ko laaj ay mbir lañ koy laaj mooy baytul maqdis gi mu wax ne dem na fa ci guddi jóge fa dem juróom-ñaari bi asamaan baytul maqdis moom am na fi ñoo xamante ne xam nañ baytul maqdis nañ ko laaj na wax na mel ndax moom xam nañ li mës a génn xam nañ li mës a génn bu fekkee ne nag léegi li muy wax lu wér la léegi na wax ni nag kon loolu mooy test bi nga xam ni yéefar yi doon nañ ko test yonent bi waaye da leen koo melal baytul maqdis béréb par béréb fu ci na lan mel ak la fa nekk bayiwul dara ba mu mel ni dafa jàkkaarloo moom rek gis ñu daal ne mu ne wax na dëgg de léegi ñu sàkku ci moom ne ko léegi dañoo am ay gileem yoo xam ne dañoo génnoon di commerce ji war a jógee demoon séri di fa wuti marchandise war a ñëw mu wax leen li mu gileem ñu leen bis sàngam lay agsi fii bi jant bi fenk gileem gu mel nangam boo xamante ne ci diggante weex ak ñuul mooy nekk seen kanam mooy jiitu bu ñu agsi ñu toog di xaar waaye bi gileem ya ñëwee noonu ñu ma ko waxoon rek noonu la dem waaye nag dolli ku wuñ dara nag lu weesu ak weddi ak ndëngte kon loolu danañ ci xamee ni ak ngëm moom day mbirum yàlla moom mooy seet ku ko neex mu defal ko waaye takkal ba gën a rëy ci takkal yi nit mën na ko am ko di tax mu gëm islaam nan la duggee ci waa Madina maanaam Yasrib ba lañ ko daan wax jamono bokk yonent bi nag bi mu xoolee nekk ci biir Màkka di woote ba son gis ni Xuraysin wuy si wuñu ab woote ñu néew ñoo ko ci gëm mu mujj di def saa bu aj gi jotee ba arab yi daje si fi jóge ci gox yu baree bari mu dem di leen gàttando ji di leen leeral woote bi ko yàlla yónni muy def biir par biir ngir gum àgg wax ak ñoom ci lool am na ñoo xam ne bu wax ak ñoom tontu lu ñaaw lañ koy tontu am ñoo xam ni donte gëmuñ lim leen di wooye danañ ko tontu bu rafet boo mënee si dëgg bokk na ci ñi yonent bi gaaraloon diine islam mel na mbooloo mu bàyyi ko woon Yasriba ba mu dajeeg ñoom da leen a laaj ni leen yéenay ñan ñu ne ko ñun de am mbooloo lañ mu bàyyi ko bokk ci Xasraj mu ngi leen du yéenay ñi féeteeg yahud yi ñu ne ko waaw mu ni leen ndax du ngeen toog ma wax ak yéen ñu ko kay ñu daal di toog mu woo leen ci yàlla daal di leen di gaaral islaam daal di leen di jàngal aslaf ci alquran bi yonent bi wax ak ñoom ba noppi ñenn ci ñoom wax ña ca des ñu leen wallahi kii nii mooy yonente bi nu yahud yi doon tëkkoo fekk na yahud yi dañ daan wax ak ñoom foofee ca Madina naan leen am na yonente bu yàlla di yónni ci mujjug jamono te jamonoom teew na jamono biñ toll bu ñëwee danañ ànd ak moom xeex ak yéen rey leen rey gu mel ni gañ reyoon xaat rey gu ñaaw dinañ leen rey léegi nag bi mu waxee ak ñoom jàngal leen alxuraan ñu daal ne di ngeen a waay kii de mooy kenn yahud yi di tëkkoo fee ci Madina nañ gaaw jiitu leen ci balaa dara ndax ñoom ñëpp a jeex kon ñooñu tawfiix jooju la leen yàlla defal ñu gaaw jëkkante ak yahud yi ba jëkk leen a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy wuyu ci lam leen di woo daal koy dëggal nangul ko lam leen wax ñu ne ko ñun dañoo bàyyi mbooloo ca sun gannaaw moo xam ne de la dox ci seen biir ci diggante ci ak noonu ak ko ay mësta am diggante nit ak nit te yaakaar nañ ni yow mii boo fa ñëwee yàlla mën na leen a dëppalewaat ci sa jëm yàlla mën na leen a boole ci sa jëm loolu yaakaar nañ ko ci yow léegi nag ñun danañ fa dem buñ demee ci ñoom it danañ leen woo ci sa mbir mii nga woo danañ leen leeral lii nga xamante ni woo nga nu ci nu wuyu la ci diine ju yet yi nga wax
liñ xam de mooy boo fexee ba yàlla boole mbooloo moomee ci yow de ku la fay gën a tedd dootu am ci yow kon ku fa rëy ngay doon ndax jafe-jafe bare na te danga ko gërëm ñooñu nag mooy ñooñu bokk ci Xasraj te nangul ko loolu ñu daal di jóge Màkka dellu Madina daal di wax seeni waa kër liñ gis ak liñ dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ko ak diine ji mu leen woo bañ ko leeralee ñu bari ci ñoom dañoo daal di nangu daal di gëm sax njëkk ñuy gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sukkandiku ci waxi seen mbokk yooyu ba benn kër desu fa te du ña nga fay waxtaane mbirum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fees ba ci ginnaaw bu ñu ñëwee ba gis Yonent bi kon at moomu jàll na at mi ma ca sës nag léegi fukki nit ak ñaar ñu bokk ci Yasriba ñëw agsi Makka bi ñu agsee Makka ñi ngi daje ak Yonent bi ci béréb bu ñuy wax al Aqaba foofu lañu jaayante ak moom lañu jaayante ak moom it mooy fas nañu yéene dootuñu boole yàlla ak dara ci ak jaam fas nañu yéene sàcc danañu ko bàyyi dootuñu ko def fas nañu yéene dootuñu njaaloo rey sunuy doom ci kaw teg ko ci ak jaahil googu jaahil yi arab yi daan defet fas nañu yéene dootuñu ko def fekk loolu mooy jikko yu ñaaw yi gënoon a siiw ci arab yi ñu ko def Yonent bi ñu muy woo ci ak jaayante ak leen woo ci islam ginnaaw boo gënee dalay woo ci nga jaayante ne du ma bokkaat ak yàlla ak dara du ma sàcc du ma njaaloo du ma rey sama doom du ma indi aw fen woo xamante ne maa koy créé ci sama kanam mbaa ci samay diggante ñaari tànk loolu digal te mu doon aw yiwit du ñu la ci mooy léegi Yonent bi lii mooy kàddu yi nga xam ne lu ñu doon jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi nag Yonent bi ne lii nag ku ko ci jaayante te matal nii nga ma ko waxee nga matale ko ni la ci yàlla faye mooy aljanna ku ci def dara nga xam ne wax nga ne doo ko def jaayante nga ak man ba noppi demaat bët def ko say mbir a ngi ci loxol yàlla bu ko neexee mu jéggal la bu ko neexee mu mbugal loolu la Yonent bi daaneele ak ñoom jaayante googu yi ñu jaayante ak ñoom léegi kon loolu mooy ñaareelu atum ñetteel bi jaayante gi jàll waa Madina lu mat juróom-ñaar ci nit ak ñett juróom-ñaar ci góor ak ñett ak ñaari jigéen ñëw nañu aj ci mag ñu délégué leen délégation bu biñ gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daalanteeg ñoom wala gisee ak ñoom ci waxtu guddi dafa ñuy wax alxaqaba ni leen foofa la ñuy dajawaat waaye nag na doon waxtu guddi ni leen it bu ngeen demee ba war a ñëw kuy nelaw bu leen ko yee bu leen fekk kenn muy nelaw ngeen di ko yee na ngeen rocc ko ndànk rek ñëw ci ndànk ndax damay bañ waa Quraysh di ko dégg te buñ ko yëgee mën nañ ci andi ay jafe-jafe ak yàq-yàq ni leen kon nañ daje maag yéen ci waxtu guddi ci Aqaba yéen juróom-ñaar fukk ñi ak ñaar waaye nag ku nelaw sax bu leen ko yee bu leen yeeku na léegi ña yeew nañu rocc ko ndànk ñëw ñu daje fii noonu la Yonent bi waxee ak juróom-ñaar fukk loolu ak ñett mais bañ demee nag ba guddi gi xaaj wala boog sulus bu njëkk bi mu jàllee ñu rocc ko ndànk dem Aqaba daje fa ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mi ngi ànd ak baayam bu ndaw yi ñuy wax Abbas ibn Abdul Muttalib te boobu sax gën ci diini Quraysh la bokk waaye nag dafa ànd ak moom ngir mbokk ak xañ ne seq guñ seqoon moom Abbas moom it biñ ñëwee moo wax ak waa Madina yooyu waa Yasrib yooyu moo wax ak ñun ne na ngeen xam ni Muhammad mii ngeen di jaayante nag ko am ab cër la fii fi noonu ci sunu biir la bokk aar nañu dara tamit ba fii kenn rëyu ko fi kenn tuuru fi dara tam te liñ gëm mooy ànd réew moom ci xalaat waaye teewul nag suñu mbokk la ñi ngi koy aar loolu nañ ko xam ku am kaaraange la fii ci biirum dëkkam léegi nag lim bëgg mooy jeng jëm ci yee ak fekk si bu fekkee lii ngeen di woote da ngeen ko dëggal ci li ngeen woote wax ngeen fas ngeen ko yéene dëggal te da ngeen ko aar
ci na ngeen di aare seen bopp ak seenu njaboot kon mu ngoog mën ngeen ko bàyyi waaye bu leen wóoree ne bu ngeen demee da ngeen koy gàcce mbaa ngeen di ko seetaan bu mu ay jafe-jafe dinaa bu mu ñëwee ci yéen de bu ngeen ñëwee teel ko bàyyi léegi mu bañ ci bàyyi ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko daal ni yonent bi waxal yow ci seen bopp ñu dem ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko daal ni yonent bi waxal yow ci seen bopp ñu dem waxalal sa bopp ak sa borom li nga bëgg ñu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax daal di jàng alquran daal di leen di woo ci yàlla xëy na mu leen islam daal di leen nag da ngeen di jaayanteeg man ci dégg ndigal ak topp ko ci jamono bi ngeen di sawar ak bu ngeen taayee ak it dundale muy joxe bu ngeen laajee ngeen joxe ci jamono yi yomb ak jamono yi jafe-jafe loolu da ngeen koy jaayanteeg man da ngeen di jaayanteeg man it di digle lu baax ak a tere lu bon da ngeen di jaayanteeg man it di wax ci yàlla di woote jëm ci di ci wax te du ngeen ci ragal yeddeelu ku leen di yedd lu ngeen di jaayante la fii da ngeen di jaayanteeg man it ci ni da ngeen ma dimbal da ngeen ma aar su ma ñëwee ci yéen ni ngeen di aare seen jëmmi bopp ak seeni soxna ak seeni doom bu ngeen ko defee bi aljanna ñeen ngeen jant bi lii la wax ak waa yes ba ko ku doon jaayante ak moom ñu daal di jaayanteeg moom ci kàddu yooyu yi mu dem yonte ni leen da ngeen di génnee ci yéen fukki nit ak ñaar ñoo xam ni ñooy taxawaayu seen ñu génnee fukki nit ak ñaar yonte daal wax ñooñu leen kon nag yéen a fi nekkal seen nit man ma nekkal fi suma nit ni nga xamante ne noonu la xawaari yoon ya nekk le woon Isa yéen kon noonu ngeen taxaw yéen itam taxawaay ñu daal di dellu Yasrib ba islam daal di fay tasaaroo yaatu ginnaaw bu mu fa tasaaroo lool nag kon ci foofu fi la xalaatu gàddaay daal di tàmbale gàddaay war a dem nag Madi kon gàddaay gi ci lañ bëgg a dugg nii kon leeral ci tuuti kon di jëkk gàddaay gi muy fexe gu yëf doon fexe ba jeexal dundu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni yonent bi jaar néeg Abubakar kër Abubakar ak ni muccee ak gëstu bi ñu ko doon gëstu ak aar bi ko yàlla aar fegal ko pexe yéefar yi ak ni mu eggee fa ñuy wax Tibba ak xutba ba mu fa def ak nag nam nekk woon Madina kon point yi muy tomb yi buñ ko jàngee kon day mel ni buñ xaajee dund bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xaaj ñu benn bi marxala makkiya la muy benn marxala bi mooy li mu doon dund ci Màkka bi mu juddoo ba ñu fi toxoo dem Madina marxala bi ñaareel bi kon mooy dund gam doon dundee ci Madina ak nam tàmbalee woon kon tomb gi buñ ko jàngee àgg ci dund Madina gi kon mën a taxaw foofu beneen léegi kon tomb bi da ci jëkk mooy fexe gi yéefar yi doon fexe gis nag ne dañoo bëgg jeexal dund bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ko islam tasaaroo ci Yasrib Yonent bi dafa tàgg woo julli ci Màkka ni leen kon kaay leen nag gàddaay leen foofee ci seen mbokk julli dee ndax booba lor ñu doon ko na lool ci ñoom ñu di leen dund xataal di leen nit ci dara di mu leen digalee loolu ñu mujj di rocciku ndànk par ndànk ak di rocciku yi saa pare mbooloo li ñu doon di dem Yasrib ba bu ñu rocciku it ñu rocciku ndànk ci nëbbutu yi ngir ragal Quraysh bi leen tere ndax bu ñu génnee ci digg bëccëg ñu ngi dem mën naa am sax ñu dox seen diggante ak dem ko loolu lañ def ba ñu néew ñoo des ci Màkka ñu bare bare ci ñi gëmoon gisi ji dinañu Madina Yonent bi moom ginnaaw bu mbooloo moom yi gàddaayee ba dem moom mu des Màkka di déglu ndigalul yàlla ci wàllu gàddaay yàlla won ko digal ko ak ñaan gum muy ñaane ni ko waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasiran ñaan boobu yi la ko yàlla ilham la ko yàlla wax yu mu daan ko ñaane ci jamono yooyu ay àndandoon gàddaayee te moom amagul ndigal gàddaay kon Makka ñu néew fa des waaye nag ku fa des rek te gàddaayoo rek danañ la bunu xataan danañ la tëj danañ la sonal ba mu des Ali ibn Abi Talib ak Abubakar daal ñooy ñaar ñi nga xam ne ñoom des nañ fa ba noppi sa jafe-jafe yi gàllankoor leen waaye keneen ku fa des gàddaayoo rek am nga ay jafe-jafe yu ba dem rek Abubakar daana
waxtaan ak yonent bi lu bari ci bëgg ñu gàddaay di fas ci moom gàddaay waaye yonent bi lam ko daan tontu mooy bul yàkkamti mën naa am yàlla def la nga doon ab àndandoo bu ko waxee loolu nag Abubakar xëy na moon na lool doon àndandoo boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax xëy na def boobu mu ci am tax na mu jënd ñaari gileem ñaari naag yu dëgër waajal leen ngir buñ leen jëgalee gàddaay ñu mën a wàcc ñaari naag yi jënd na ko waajal ko teg ko di xaafoo di xuree suñ demee nag bi gisal seen bopp ni yonente bi am na ay encadrement yu ko jàppale ci yase ba am na it ñu ko fa gëm te it ñi ko gëm ci waa Màkka fekk nañ ñooñee ca yase ba foofu nag lañ xam ni ginnaaw ñëpp dem nañ am na fa ñu ko gëm te ñi ko gëm fii dem nañ fokk rek dana dem kon ñoom xam nañ ñu fokk kon yonente bi dana leen dem ñu daje nag ci kër biñ daan diisoo ci dara nag waa di waxtaan nag ñu war a def ñu war a ci daw am na ni dañ ko génnee ba nit ne génnee leen ko suuf am ko ne lan yu rafet yi lan yu neex yi mu yor bu ngeen ko génnee fu mu dem danaa ko bañ toog loolu du xalaat am ko dañ koy teg am ko ne bu ngeen ko tegee ñi ko gëm danañ dem fekk ko xam ne ñu dina xalaat buñ xalaat rek am na ko dindi xalaat buñ xalaat am na ko dindi ba Abu Jahl ñoom abul xekkal leen plan waaye ndax na ran ne ku jóg xalaat yi waaye yonente bi moo ko tuddee Abu Jahl ne leen gis naa ne li ñu di wax lépp di am na benn xalaat moo gis sa gisul na ñu ne ko loo gis ñun den gis naa ñu jaar ko ci yoon wax na bu ñu ko ci raya ñu war a sàkku deretam duñ xam ci bu ñu koy sàkk ñu ne ko nu ñuy def mu ne da ngeen di wut giir gu ne da ngeen ciy tànn benn waxambaane bu dëgër bu amu askan boo xamante ne ku ñu xam ne askan kenn ku ñu jox ko jeesi ju mën a dagg ñoom ñëpp ñu fekk ñu bett ndox benn yoon rek tóori ndox benn yoon bu defee bu ñu ko dóorandoo benn yoon léegi ba ñu Hachim duñ xam ku ñuy fayu dara ji foofu moom duñ xam kenn ku ñuy jéem a rey daal ndax mbooloo ko def ndox bu boobaa diyee rek la ñuy laaj te buñ laajee diyee ñu jox xalaat boobu laaj xam ñëpp ñu rafetlu xalaat boobu kon ni kon nañ jox noonu ñu tànn nag nga ñu waxambaane kenn ku ñu jox ko jeesi yu dugal di fugg nag joxe heure boo xamante ne buñ ca àggee ñun ñëpp dañ koy dóorandoo benn yoon waaye yàlla wax yu ko pexe yi nga xam ne yéefar yi fexe nañ ko ci moom ñu ko wax yoo daal di koy jox ndigal soxna Aysa mi ngi nett li ñu yonente bi daawul am benn bis bu mu ñëwul kër Abu Bakar benn mu ñëw fi ci suba gi mbaa mu ñëw fi ci ngoon ba benn gis ci diggu njaloor digg ba te ñu gis yonente bi muy ñëw biñ ko séenee muy ñëw Abu Bakar la yonente bi heure bii du ko bu doxalee waxtu bii rek am na mbir mu xew kon mu yonente bi ci waxtu bii kon dafa mbir xew bi yonente bi ak seen daal di toog daal di ne ko yàlla digal na ma gàddaay Abu Bakar ni ko ndax ñu ànd kon yonente bi ne ko waaw ñu ànd soxna Aysa di melal yëg-yëg biir bàyyam am ci di ko yonente bi waxee ne ko ñu ànd yëg-yëg bi mu ci am soxna Aysa mi ngi koy melal di wax ni xaw ma woon ne nit dana jooy ngir métti ba keroog bi ma gisee Abu Bakar bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni ko nooy ànd yi mbégte moom ci am ba mu jooyee ci laa xam ne moom xam dina jooy ngir métti fu bég ko jooy am na ñu war a ànd ak yéen mu daal di wax yonente bi ko yow yonente bi yàlla lii de ñaari gileem la yoo xam ne maa ko waajaloon ngir lii ñu daal di luyee benn gid ku leen di wan yoon ku ñuy wax Abdullahi ibnu ngir mu mën leen a wan yoon Madina ndax ñu ne bu ñu demee ba guddi waxambaane Quraysh yooyu nga xamante ni dañoo waxtaanoon ba doyalante ba kenn ñu wax ko wax jaar ñu jox ko ñu demee ba guddi ñu taxaw ci buntu kër Yonent bi sama di ko fuglo ngir bëgg bu nelawee rek ñu dalandoo ci kaw benn loolu ndox dañ doon boo xamante ne dañ koy waaye Yonent bi mu leen gisee mu wax Ali ibn Abi Talib ne ko tëddal ci sama kaw lal bi te sàngoo sama mbalaan xadra mi jëni mbalaan mu bàyyi ko xadra mawta mu wert imaam sàngoo mu jox ko Ali ni ko sàngoo ko ci kaw lal bi ne ko dara looy bañ du asija te mooy mu Yonent bi baaxoo woon sol di ko nelawee
léegi daal di jox ndénkaan yi nga xam ne moom la ko waa dëkk bi doon dégg ndax ñun ñëpp dañ ko wóolu woon ba seeni alal ñu daan ko dénk tuddewoon ko Ali mu yëkkati yëpp jox ko Ali ni ko na nga toog fii ba mboolem di ndénkaan yi nga delloo ko doon na fekk si yéen tamit daal di génne këram ba mu génnee yàlla ci jëmmi boppam moo téye seeni gis ba gis ko dalee naa robb dem fam demee ba kër Abubakar ngir bëgg ñu ànd ñu ñaar dem mais daal di fay jóge nag bañ fa jógee dem ci mel xunti mi wax waaru saw ngir nëbb bañ demee ca waaru saw moomu làqtu fa Abubakar njëkk muy génn mu wax doomam ñuy wax Abdullah ni ko del dem ci biir dëkk di déglu nañ ñi li ñuy wax fuñ toll ci suñu ba dina fekk ci barab sàngam bi dina ko leer doom li ñuy wax Abdullah la digaloon muy dugg ci dëkk bi di déglu xalaat yi nit ñi am ci ñoom ak wax ja ci wax di ñëw bu guddee mu ñëw fa leer yi mu digal it xaleem buñ daan wax Amir ibnu Fuhayl ni ko del sàmm jur gi ci bëccëg bi waaye ngoon bu jot na nga ñëw fii xonti ni ngir andil nu dara ci soow ñu dox ñu kooku maag yonente mu daal di génne ci benn porox ndollo ci bu nekkoon ci digg kër gi ci benn porox ndollo la jàpp génn daal di dem moom ci la génn mu waxee daal dem mu wéy na chance ñu daal di ànd jëm ci xonti nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci pexe yi Quraysh fexe woon ngir ray ci mucc googu ci la yàlla wàccee ayat alquran ni wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayru maakirin aaya boobu ci fexe yooyu Quraysh doon fexe ci la ko yàlla wàcc bi yoon sa bi demee moom Abubakar ba nekk ci biir xunti bi nag di tàmbali gës waaw biñ demee ba fanaan dem ba xool gis ni kii du Muhammad Ali la te Ali yan ray ko intéressé leen ñëf leen ko bañ demee nag ba bët set nga xam ne kon Muhammad rëcc na ci seen loxo ndekete xoo ki tëddoon ci laaj bi ne la Ali ibn Abi Talib la loolu dafa daal di xàbbi seen xel ñu jaax bañ jaaxlee waxtaane ko daal di génnee téeméeri gileem ñi képp ku fexe ba andi Muhammad dañ ko andi xayyan aw mayitan téeméeri gileem yi ñaaw ñu génne ab neexal ñu téeméeri gileem yi def nañ ko pour ku andi Muhammad léegi nag ñi amoon xeelem teefu kado boobu nag daal di jóg tam li gëstu di seet li liggéey nuñ jot ci kado boobu di gëstu di yéeg ci kaw doj yi di séentu ba àgg nañ sax ci romb buntu kunti moom mi nga xamante ne ci la yonent bi sax nekk mu ko Abubakar ba Abubakar dafa wax yonent bi ni ko buñ sëggoon rek danañ seet ku ci xooloon say tànk rek da nga gis ndax kunti ne tuuti leen dugg rek ndax fii waaye nag kaaraange yàlla moo gën a for noonu waaye bu waxee loolu yonent bi fu ko tontu ni ko yow Abubakar ana loolu mu am njàqare lool ak ci tànge loolu feeñ ci jëmmi Abubakar yonent bi di ko woyafalal njàqare yooyu waaye bi mu ko woyafalee Abubakar ni ko wallaahi jàquma ci sama jëmmi bopp waaye li may tiit lépp rek mooy gis dara lu may naqare ci yow maanaam gis la ñu lay def lu la naqare loolu yi mooy tiitaange ji ma waaye du ci sama jëmmi bopp laa kon bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci fàtte jëmmi bopp nee na ko tiitaange gi may teg tiituma sama jëmmi bopp waaye gis ñu lay def dara lu tegul ci yow loolu moo nag waaye yonent bi tontu ko ne ko laa taxaf inna allaha maana ne ko bul ragal ndax yàlla nun laa ci loolu yi la alquran waxee ni illaa tansuruhu faqad nasarahu llah iz axrajahu alladina kafaru saaniya isnayni iz humaa fil ghaar iz yaqulu li saahibihi laa tahzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim yonent bi moom Abubakar sax nañu foofu ci xunti ni ñetti fan ba waa Quraysh seet ba jeexal seen i bax ñetti fan yëpp ñu ngi foofu ba seen i pexe jeex ci seen léegi
ñaari gileem ya nga xam ne moom la Abubakar tànnoon pour war koo tukkee ñu indil leen ko foofu ci continent léegi nag ki nga xamante ne mooy gindi bi leen di yóbbu jaaral leen ci yoon woo xam ne bokkut ak wi ñu leen a jaarale pour dem Madina ndax bu doon wenn yoon wi ñu jaar dem Madina sax xaj nañu ko topp ba def ko waaye comme kooku xam na suuf si dafa jaar ci weneen yoon woo xam ne ku jógoon dem Madina it doo ci jaar man di wéete ba ni muy àgg kon gàddaay bi kon mi ngi doon ci weeru Rabiul Awwal gannaaw fukki at ak ñett ci nubuwwati ginnaaw bu ko yàlla yónnee ba mat fukki at ak ñett ci la gàddaay moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono boobu mi ngi toll ci juróom fukki at ak ñett bokk na ci ñi amoon xeemeem teef ci kado boobu ba jóg di topp Yonent bi ku ñuy wax Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaashim benn waaye ko wax ni ko gis naa ñetti nit ñu jëm boor Yasriba ba ko benn waaye waxee Suraaqa dafa doon ku am kattan ku dëgër loon kun xamoon la ci ak njàmbaare mu daal di sol mbubbum kolom te mooy mbubbum xare mu sol ko te léegu ko nag ngir li mu bëgg mooy gaaw dem ray ko indi bopp bi ma téeméeri gën ngay mënjël daal di war aw fasam daal di jóg nag di dàq ñett ne ñi ñu ko wax ngir mu mën caa fekk mu xam ne ba muy ban ndax mu mën a jot ci neexal boobu bi muy ñëw Abubakar seen benn gawar boo xam ni dafa yor ngànnaay bu ma sëkk di leen jege loolu tiitloo ko loolu mu ne yonent bi li may seen loolu ab gawar boo xam daal ñu ne toog si waaye yonent bi gëstu sax mi ngi doxee nu xel mu dal ni daal leneen luy nuru tiitaange sax ñu teema mu ngi dox ànd ak xel mu dal fu mu toll mi ngi ñaan fu mu toll mi ngi jàng alxuraan moom yonent sax di ñaan di jàng alxuraan waaye di doxin bu dal nag maa amul tiitaange amul njàkk bi Suraaqa gënee taral ab doxam jëm si ci ñoom fas wi daano bi fas wi daano fakkatal daano moom ji jën bopp mu daan moom Suraaqa bi mu daanoo daal di jógaat waraat bëgg leen a dam bi mu demee bu jubaat rek fas wi daan wa tarxiis daan wa bi mu tarxiisee tànki kanam yi dem na ba xaw a mel ni lu mor ci kii dem na ba tarxiis ba bay bëgg a àgg suba daal koy daaneel fu sore ba mu beneen moom gànnaay moom Suraaqa foofu nag la gaafloo la gisee nag lii moom gaaf ci moom gis na ne boo tuddee sàkk du fa am te jafe-jafe mën na ko yëti kat ca foofa la yàlla tàmbali ci am xale mi Muhammad mi de mbiram dana kawe te dana gañe muy seqal wérante mu daal di sàkku ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga bindal ma téere kóolute ci ni léegi du ma am problème te danaa la bàyyi nga am sa kóolute bopp waaye nag léegi ma bañ a am problème sama diggante yow maytu Yonent bi digal la Amir ibnu Fuhayra moom mu bindal ko téere boobu mu jël ko daal di dem ba mu delloo nag képp ku gis nga jóg ni da ngay wëri Muhammad da lay wax ne la jëru nga ci sonn ndax ñooñu nangam wax la loo xam daal da lay wëlbatikuloo du la sawar lool moom ci noonu la doxee moom Suraaqa moom it doon topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag bi mu demee ba am lu ko leer te ne Yonent bi àgg na Yasriba Suraaqa daal di tàmbalee nettali nit ñi li xew digganteem ak Yonent bi toppi gi mu ko doon toppi ak lam gis ak nam seqee moom leer ko mu may ko kóolute jëmmi ba ko mbal problème bi sant noonu la Yonent bi demee ba àgg fa ñuy wax Quba bi muy àgg Quba nag fekk ne waa Madina ñi ko doon séntu waa Yasriba dégg nañ ci dëgg-dëgg yi ñu ne Yonent bi gàddaay ni mi ngi jot si ci ñoom ñu mujj saa bu xëyee dañuy dem ci tundi Madina yi di ko fa xaar ba naaj bi tàng jër bañ xam ne ak siwut ñu delluwaat ci seeni kër Yonent bi am na ci diggante Makka ak Madina lu toll ci juróom-ñetti fan ci jamono yu mbooye mu tàng nag noonu la demee ba àgg fa ñuy wax Quba nag digganteem ak Madina mu ngi toll ci
juróom-benn mil xam ngeen ne woon naa leen am na ñu wax ni moo kilomètre léegi yi ñoo tolloo am ñu ni mil moo sute tuuti kilomètre waaye daal ci digg yooyu daal lay toll juróom-benn mil daal moo dox diggante Xubba ak Yasriba. Ansaar yi dañ daan def saa bu ñu xëyee mbooloo dinañ jóg dem di ko gàttalu ji yor seeni ngànnaay ngir di ko aar bëgg bu fekkee am na benn noon bu ko bëgg a dogale ci diggante bi ñoom nañ ko aar ci seen ngànnaay yooyu loolu lu mu baaxoon def na ko jëf. Yonente bi noonu la demee ba wàcc ci Bani Amr ibn Awf am na fa fukki fan ak nangam ci biir boobu mu am foofu ci la sos jàkka ji njëkk a tabax ci islam ñu di ko xamee masjidu Xubba jooji ci bi yonente bi accès foofu fukki fan ak nangam yooyu mu fi am ci la sos jàkka jooju muy jàkka ji ñu njëkk a tabax ci diine islam muy masjidu Xubba jàkka jooju la alquran wàcce ab aaya di ko junj ni la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. bañ koy tabax it yonent bi moo saxaaba yi dafa ànd ak ñoom di liggéey ci liggéey bi ngir daxasoo ci seen biir bay kenn ci ñoom pour won leen aw yoon. yonent bi jóge Xubba bésu àjjuma la fa jóge dem Yasriba ñi nga xamante ne ñooy ansaar yi ko doon teeru si foofu yi ñu ko wër bi jant bi jàngarbeku mi ngi nekk ci dëkku Bani Salim ibn Awf ci wenn xur wu ñuy wax xuru Ranwanaa fii la ko jant bi jàngarbeku mooy bi tisbaar bi daal foofu la ko fekk foofu mu julli fi àjjuma moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xutba bii ñuy bëgg a natt alhamdulillah maa ngi sant yàlla ahmaduhu wa asta'inuhu wa astaghfiruhu wa astahdihi waaye maa ngi sant yàlla di sàkku ci moom dimbal di ko jéggalu di sàkku mu jubal ma di ko gëm te duma ko weddi di noonu it képp ku ko weddi di seere ni yàlla rek buur moom képp kenn bokkut ak moom buur yi di seere it ni Muhammad ab jaamam la ndawam la lu mu yónni yàlla moo ko yónni ak jub diine dëgg ak leer ak waaraate ci biir bu yonente amut mu yónni ko ci jamono yu xam-xam néewe ak réer bari lool ci nit ñi bis ci dégg lool ni leen nag man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad ku topp yàlla ak yonente bi jub na waaye ku leen mooy nag réer na ëppal na te réer na réer sore son mu leen maa ngi leen di dénk ragal yàlla ndax li gën ci lu ab jullit dénku jullit day mooy mu soññi ko ci mbiri àllaaxira ak digal ko ak ragal yàlla mais leen na ngeen wattu li leen yàlla di wattandiko loo ci benn bopp na ngeen koy wattu nee na leen ni ngeen di wattoo li leen yàlla di wattandiko ci benn bopp nag dara gënu ci ak laa biirente ci seen biir dara gënu ci sikar ni leen ragal yàlla day ku ko jëfandikoo ak ragal yàlla ku ko jëfandikoo ànd ak tiitaay ak ragal boroomam mooy ndimbal li gën ci ndimbal bu yàlla dimbale nit ki mooy ndimbal li gën a rëy ci lu ngeen di sàkkoo mbirum adduna ak mbirum àllaaxira ni leen képp koo xam ni defar na digganteem ak yàlla la war digganteem ak yàlla ci ay mbir ku ko defar yàlla dana yéwénal ay mbiram ci biir ak ci biti tayit yéwénal boobu mu yéwénal diggante ak borom dana doon aw turam mu yëkkati ko fii ci addunaam dana doon denc buñ ko dencal ci àllaaxira ca waxtu wa nga xam ne nit ki dana ittewoo lool lu mu fa yóbbuwoon mu jëtu ko fa waaye nag lu dul lii ma leen wax muy ragal yàlla googu de ku ko fa fekk da nga géejoo woon ne ak neexoon sama diggante tey doon dil sore mu leen yàlla mi ngi leen di wattandikuloo boppam ko am yërmande la nag ci ay jaam yàlla mooy ki nga xam ni ay wax dëggal na ay waxam teewal na ab dëelam te li muy daale dara du ko soppe
maa yubaddalu l-qawlu ladayya wa maa ana bi zallaamin lil abiid yàlla mooy ay wax kenn ko safee fii man te duma ab tooñkat. na ngeen ragal yàlla ci seen adduna ak seen alaaxira ci biir ak ci biti ndax ku ragal yàlla day yàlla dana la faral say bàkkaar dana la yëkkatal réyal sa yoon. ku ragal yàlla day taxee na taxee gu màgg mun leen ragal yàlla day dana fekk sànjat yàlla dana fekk mbugalum yàlla dana fekk merum yàlla. ragal yàlla dana weexal kanam yi ëllëg dana gërëm loo yàlla dina yëkkati ay daraja. mu ni leen jël leen seen cër te bu leen sàggan ci wàllu yàlla li leen yàlla xamal ci ab téere muy Alxuraan ngeen koy jëfandikoo fi mu leen suuf ci aw yoon ngeen ci soobu na ngeen loolu yi yàlla daf ko andi ngir xam ñi wax dëgg ak ñi tam ni leen yàlla dafa rafetale jëm ci yéen nag ni ngeen ko rafetale jëm ci moom yéen itam te noonu ay noonam te jihaad ci yàlla dëgg jihaad ndax moo leen tànn tulub ak jullit li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina kuy dee ci ginnaaw firnde kuy dund ci ginnaaw firnde wala quwwata illa billah ne leen na ngeen bari tudd yàlla tey jëf ngir la ca ginnaaw dee ndax ku defar digganteem ak yàlla dana defar digganteem ak nit ñi ndax la ko waral mooy yàlla mooy àtte nit ñi waaye nit ñi duñu àtte yàlla moom ci nit ñi dara waaye nit ñi moom ci yàlla wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim. kon loolu mooy xutba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca xutba. kon foofu mënees na fee taxaw ndax loolu yi ñu weesu mooy marxala Makka fi yonent bi jaar ci ñu tàmbale ko ca juddu ga tàmbale ko ci tàmbali boote bi tàmbale ko ci bundu xataal yi ko doon bundu xataal ak ni ñu doon bundu xataale ay saxaabam ñu ko jëkk gëm digle gi ñu digle woon ñu gàddaay dem Éthiopie dem gañ demoon bu jëkk ak dem ñaareel ga ak coono yi mu daj ba ni mu amee benn tànkarna gëm ñu dëkk Madina ba ni mu digle ay saxaabam ñu jógee fii dem Madina ak ni mu gàddaay dem Madina. kon bu beneen yoon tàmbali dund ni mu doon dundee ci Madina moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moom lañuy andi bu beneen bu ñu weesoo loolu it bu beneen dañuy leen andi jàngatal tomb yi nga xam ni bi yonent bi juddoo ba ni mu agsee fii li ñu ci mën a déggee ak li ñu ci mën a jàngatee ngir jullit bi mën ko def royteef yëpp bu soobee dañ ko def ay tomb waxtaane ko. yàlla na yàlla def ak dégg ak topp ak njëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.